asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñi ngi amaat contentement di dalalaat ci suñu émission Serigne Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah soxna si. waa sëñ bi ci suñuy commentaire daa am ku doon laaj kii dafa bëri bor ba pare ay mbiram yëpp dafa tëju mu doon wax loo ko ci mën a may bisimilah. wàllum bor nag tey jii mag ñi suñu borom bu dogalee tey nit nekk si xat-xat wala nit koo xam ne ay mbiram daf see sellu dellu ginnaaw bu baax a baax dañ naan na dellu si khouraysine am na góor yàlla yoo xam ne nag bu loolee amee boobaa dama leen di digal sungufu fuuf waaye khouraysine bi nañ ko pose ñu dem si sungufu fuuf bu fekkee yow sëriñ nga wala ngay ñaankat wala doo sëriñ doo ñaankat waaye doon nga nit koo xam ne dangaa ñeme kurus nga jekk saay say mbir tëju ñaaree dana ko def sarax dana ko def ñetteel bi ci topp yi di laal turu kaaraange ba ëpp dana ko def ñu baree bari nag léeg-léeg daf leen di dal ñu téye tur te dégg rek lañ ci am waaw su ko defee boo fekkee dangaa dégg tur rek di ko liggéey te tur ba am sarax ñàkk génnee sarax bi mën na laa tëj ndax rawaxaan yi dañuy nangu ñaan gi waaye dañuy taxaw te buñ taxawee keneen du fa mën a ñëw pour am accès pour nangu say mbir wala nga mën a wér la leneen say mbir dox dégg nga kon moo tax loolee bu amee nit ki dama koy digal lu yomb day ut sungufu fuuf da ci ut lu tootoo kudd bu ndaw mooy kudd café benn rek la ci ut bu ko defee mu def ko ci bépp leketam bu bees teq mu daal di jël xorom lu tolloo ngëpp mu def ko ci biir yëngal ba mu xëpp da ci def ndox nag yëngal ba mu xëpp sangoo ko benn jotaay taxaw ci jotaay bi boobu fendi boo ki yaramam commencé woo mu sol yërëm dem loolee loo téye tur yàlla lu mu la tëj si jour bi nga koy sangoo góor gi ma ko jàng dana ma da koo sangu laata tàkkusaan ñu yónnee ko 250 te li tax mu doy ma mooy man mii dama ko jëfandikoo lu nu mel noonu dal ma ci sangoo ko te jamono ju dama doon wet ak doole sax affaire dem ba ci yàgg nga commencé gis say mbir di taxaw boole ko nag xarit dren nag juma jaaxal ma koy sangoo nag ba ma ko sangoo ci ngoon gi mel ni yàlla daf ne ma bindal sàngam ci laa bindee nomba Abdourahmane sax ibnu Awf bi jour boobu te gëm naa ne bu ma sangul woon sangat gi sama xel du ibbeekoo noonu waaw kon tur wu mag day tëj xel kon na ci nit ñi di bàyyi xel ni muy tëjee xel noonu lay tëjee buntu wërsëg bi nañ ci bàyyi dégg bu baax internet yi jërëjëf dégg bu baax jërëjëf léegi nag ma may leen nag khouraysine bi 313 khouraysine ku ko bind ci at sangoo ko ci at mi doo am bor gars yi nag danañ ko dégg def ko lépp alalu ji fekk ajuwu ko 313 khouraysine lii kay moom def gis mos xam waaw 313 lii laa fi khouraysine nga bind ko sangoo ko si at mi sangat gi 21 jours la rek 21 jours nga koy sangatoo sangoo ko si at mi at moom doo ci am bon ak mbir dëgg boo yoree xaalisu nit balaa mu la ko laaj nga jox ko am na solo waaw loolee dafay dindi bor bu baax a baax dégg nga yaa xiyaasun mu tàq si na àqis nii aay jooji lu baax la ci koo xam ne dafa nekk si wàllum liggéey ay mbiram commencé taxaw 70 rek la koy jàng dégg nga bu paree mu ñaan aajo kooku moom day décanté si kooku looy lijjanti sax mu jafe boo koy jàng ci passeport sax boo demee déposé ñu may na visa loolu mu amul lu ko gën a gaaw ci ubbi ay mbir doomee aadama gaaw la trop bu baax a baax loolu lu doy waar la sax si ubbi doomee aadama kon na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax bu fekkee tey ji koo xam ne tey ji suñu borom dogal na moom lay yor xaalis waaye alal ji du taxaw balaa alal ji ñëw rek day am si leneen lu muy dem surtout nag ay dépense su lekk jërëjëf xam nga lu koy waral dépense su lekk léegi xam nga bu njëkk mën nga jël xaalis liggéey ba ci yàgg xaalis ba jeex wala xaalis ba diig sa loxo ñu ne waaw waaye léegi dépense su lekk mu yóbbu xaalisu nit dégg nga te ña yor as tuut ka yorul dalay bëgg a àbb dégg nga boobaa mooy waral xaalis léegi dalul taxaw nit ka nag bu xamul naan sama loxo dafa bët kookee dafa ut gaawu ginaar lii nag moom lu tax bëgguma di ko jàngal ndax jullit warul nay waaw jullit warul nay dégg nga day ut gaawu ginaar bind alam nashar bi mim yëpp dugal ci moom turam ak turu ndeyam ak 175 moom la ci bind turam ak turu ndeyam ak 175 jeex na mu daal di koy jël sox ko ci gaawu ginaar am na solo lool tag ko ci përëgam lu ñëw ci loxoom dana toog te boru dund du ko amee boru ay boru añ ay reer ndékki
du ko amee këram day am dund lépp dafay di sonal père de famille yépp jamono jërëjëf te du am boru lekk bu ceeb ba jeexoon sax amul lu mu ko jëndee nañ ko may beneen saako ceeb waaye xaalis ñi moom mu yëkkati ko maye problème lay doon ci moom dana calculer moom dana denc moom jamono jooju surtout koo xam ne loxoom dafa bëtt ba ëpp comme célibataire boo xam ne dafa yor famille entière da ngay gis léegi célibataire boo xam ne mu nga Europe célibataire la de amul jabar Sénégal de waaye moo yor magam yor lakkam yor nijaayam yor bàjjanam yor yaayam yor papam yor ñëpp famille bi ba noppi moom amagul sax famille léegi nag kookee mënul liggéey dara mu taxaw ba fayee koo salaire am ak fere Europe ni ñu seeree bu ko génnee dara la dul desi léegi nag amaat nag ay xarit yoo xam ne nag ñenn ñi du ma ne tixet waaye ñenn ñi duñ ko conseillé benn ñaareel bi kenn ku nekk yaa ngi bëgg mu yóbbu la wala mu fajal la sa benn soxla dëgg la loolu baax na nit nga koy diggal dimbali mu lay jàppale baax na. mais nit yu égoïste yi rek. nga xam ne seen yitee bopp rek. Sénégal a gën a métti. am na ci am na ci koo xam ne xamal lu ma wax. dee na ma diw tukkiim bu rëy bi yëpp 25000 la ma mës a may. dégg nga loolu. tey dëkkandoo la ñu woon. dégg loolu. dégg nga. da koo xeeb noonu. da koo xeeb loolu mooy ingratitude la ko tubaab waaye loolu day doy waar. kon na ci nit ñi di bàyyi xel kon ndaw boo nekkee ndaw. di liggéey di dajal xaalis di dajaloo ci yow. del sóot del denc gars yi bu leen topp rek kon boobu mën nga koo jëfandikoo alam national mii yëpp nga ibbi ko. dugal sa turu ndey ak 174 175. am wàllu dunya ak am wàllu naas dama koy jaawal 175. moom ngay dugal mooy jàpp fëddatu. dégg nga mooy jàpp an wàllu dunya ak alwa ak fiddatu moom léeg-léeg dama koy jaawal kon 175 boobu mooy dugg ci suuf boo defee sa turu ndey dugal ko ci miim bi def si 175 daal di ut gagu ginaar sox ko ci. su xoolal bu doyoon nii. bu gagu ginaar bi doyoon nii. boo ko takkee fenn day dem ba doy lu tuuti. waaye da nga ko fay takk ba da nga koy si sox. teg ko bàyyi ko ba mu wow boo demee ñiy jaay ginaar boo ne leen gagu ginaar. mooy fi ginaar bu lekkee du jàll deret. day taxaw si fii jeex na mooy bóll bi. loolooy gag wolof naan ko gag. dégg nga ginaar du am bóolu gag lay am léegi foofu noonu fa lekk bi di daj. foofee loolu foofu nga koy dugal bàyyi ko nag seen naaj boo nga wooyee nga ko nga takk ko sa loxo ndeyjoor incha allah lu dugg sa loxo dana toog te da nga am ab yóbbal da nga am ab denc. te wàllum dund yi doo ci am jafe-jafe. léegi da ngay dund ba desal rek waaye doo dund moom ba manqué la dégg nga. ndeysaan moo tax mag ñi kenn du ñëpp boo bindee gis nga tey. bu suñu borom dogalee nit ki ay mbiram yi commencé jëm si nërmeelu gis mu commencé gis ay yàqu mu bind waaqe set bu xola waaqe bi bu mënoon bu def ko seeti turaa yi njëkk yi mu def bu góor bu jigéen bu ngunu gaan waaw bu góor bu jigéen bu ngunu gaana boobu benn waaqe bu nekk si waaqe yi bu góor bu jigéen bu ngunu gaane day fexe fenn foo xam ne bu àggee si aay daal di ci bind wala saw fa yuxtii ka rab bu ko fa tarda ci aaya bu nekk si bu góor bu jigéen bu ngunu ngaana mu dugal si wala saw fa yuxtii ka rab bu ko fa tarda léegi yeneen ñeent yi si des ñu ko bindee baax na loolee bu ñëwee mu ut ndinaat muy sungufu fuy faya mu boolee ko ci biir mu pome ji garab gi naan pome ji sungufam mu def ko ci biir bu amul bu fekkee nag pome ji day xaw a jafe ci moom lool wala dafay ragal du ko am boobaa day wut sungufu daxaar def ko ci biir. dégg nga mooy gën a yomb ndax pome ji léeg-léeg mu jafe tuuti. mu def ko ci dégg nga. loolee bu ko jëlee xooj ko di ko sangoo wàllum wërsëg moom du dem di ko wuti wërsëg ko koy fekk si. loolee gaaw na ci bu baax a baax si ibbi nit ki. bu fekkee tey ji moo tax wasam si kenn du moom tey jii koo xam ne tey day nekk si nit waaye dañ ko du jox ay marché boobaa day fexe adat turam ñu bindal ko si wasam si. su tur bi guddee comme koo xam ne da ngay génn Mouhamadou Moustapha Sey wala koo xam ne tur bi mën na gudd wala mën na doon tur boo xam ni. dafay àgg tey boo ko bind day àgg ay 1000 nangam. sax ma ne tur bi gàttul tey bu nekkoon Saliou wala Aliou wala Moustapha wala Mouhamad. xam nga yooyu day gàtt. tey bu nekkoon Mouhamad mu def 92. bu nekkoon Aliou mu def 111. dégg nga kon affaire yi mën naa yomb lool dégg nga. yu ni mel tey jii. bu fekkee loolu dafay jafe loolu wala tur bi dafa rëy loolu. boobaa day dem si 92 parce que tur yëpp day dugg si Muhammad. boobaa bu fekkee tur bi day gudd loolu day bind wasam si 92. bu ko bindee 92. mu daal di koy jël mu jël saafara si bu koy sangoo tey bu fekkee bërëb bi mu nekk
dafaa nekk ak ay morom day ut lu jóge ci bërëb do da ngay dégg leen koo xam daa amul suuf waaye am na pot de fleur na jël si pot de fleur bi suuf mu def ko ci bu ko amul sax na dagg ci fleur yi def ko ci waaye loo xam ne jóge na bërëb ba bu nekkee ay ambassade jeex na bu nekkee ay ambassade na xool ticket yi wala yu fay wadd noonu wala bu fekkee ay bërëb yoo xam ne day am ticket wala genre yi xam ba xam ambassade da koy am waaye daal bërëb bi mu nekk la fa jóge na jël mu lakk ko def si saafara si bu nekkee suuf du ko lakk mu def ko si saafara mu koy sangoo biir këram bu mënoon nag sangat bi bu naaj bi di commencé xonk mu koy sangoo waxtu woowu mu ko ci sangu bërëb ba mu nekk dana fa ubbeeku te dana fa yëkkateeku loolu moom ku bari bor wala ku am jafe-jafe mën na koo jëfandikoo sa tur nag bu gënee carte yooyu bind ko adat bi nga xam sa tur kase jarul sa sant di ñëw nga bind ko loolu sa tur da nga fa siiw loolu tey bu ñuy wax tur boobu yow rek la ñu fàttale bu fa ñaari Aliou nekkee yow nga def ko beneen Aliou bi defu ko yow rek la ñuy fàttale kon yàlla barkeel def tawfeex ak xéewal dégg nga waaw kon mbokk internet yi ñoo ko déggandoo ci suñu émission loolu la ñu sëñ bi baaxee woon tey xanaa di leen fàttaliwaat numéro privé yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon.